da la fi stat dafa bañ serigne sek bu ñewé tay la serigne ci dék bu ñewé gamu dootul am ak magal dootul am yoy nga doon dék wa daish la lepp dég nga ci kon sen djublu way nek lolu dul dok yoon wi ci kanamu ñooñu wala kanamu li nga xamné moy suñu projet bi nga xamné dañ ko sopp lool ak ciofel go xamné dafa tar nak li upp ci penc mi ci Sénégal dañ ko bëggate wané nañ ko moy peuple Sénégal gi kon nak warna kon bok bok na ci ni wara wax te mu war moy li gëna metti ci xol moy ñuy sétlu né li peuple bi joxe yépp ci souveraineté mané né mom bopam wané tamit bëgg bëggam ci ni mu ko vaté ci vat yi passé ñoñ nga xamé dañoo ni rek nap kat te ñu ngi nap ci ndox mu neex xam nga nap kat buy nap ci ndox mu neex yaakaaru mu jëlé fa jeen bo xamné dina ko arrangé wala jeené mom duñu am solo gaay dañoo ni rek nap kat ñuy nap ci ndox mu neex lan mo lay yobbu nak ci nap bayyi fi geej gi nga mëna napi ngay nap ci ndox mu neex lélé méré la koy jox ak mbagnel té mo leen dal ñu ngi continuer nak sen jiem yi nga xamné dafa and ak ay danger yu mëna gañé pour que jéma labal li nga xamné moy projet bi jéma tamit changer bëgg bëgg peuple bi nga xamné moy Sénégal ak sen djublu way yobbu ko ci lo xamné muccul ayib lay doon wax sonko famu yobbu rémi worul ño tollu fofu yegg bëgg yobbu rémi fu worul ñom ñoñu ño tollu bëgg yobbu rémi fu worul sonko aksina wan nañu né yobbu na len fu wor ño bëgg jël nit ñi fenen yobbu ñu fu worul Sénégalais yi nak yaakaara duñ ko bayyi and ak lolu la ci top moy buñu setlo lolu yépp ak en tant que ñu dëkk ci réew mi di sen Sénégalais ñu am xel di yegg li xew stratégie manam téréel li ñuy téréel manam téréel li ñu ko téréel diko wuré ci biir li nga xamné modi seni politique yaakaana sa wolof dina gaganti wolof fi même xamna ñu koy gëreum yoy ñu téréel ñi nga xamné tamit dañoo soxla wo Sénégalais nekk ci jamm ak tamit du élégu xalé yi nekk élég bo xamné dafa nekk élég bu woor loolu mu ngi suñu loxo Sénégal ni muy mel suba suñu loxo la nekk ndax wax na né motax ñu sos li nga xamné moy front bi moy jakarlo nga xamné pour ci biir nak sos ko pour ñu défar ci biir manam ñun li ñuy ragal ci biir projet bi ñi ci nekk mu yaako seen loxo no ñuy ragalé mu yaako ci ñi nekk ci biti kon dañ koy aar ci biir ñi yor projet bi d'abord parce que xex projet wala xex révolution ci histoire xex bi man na tar mais té victoire bi mo jafé bu len nexé ngeen jang Algérie Ben Bella à l'époque ño yak révolution bo algérien là nga jang Mursi Barké Demba fi ci Égypte nga jang Thomas Sankara malgré jambaram dañ ko mujjé fagagal kon il faut muy répéter Momadou Dia jaar na fi même chose révolté na ba paré ñu nak sayal ko kon nak motax ñu sof li ar ko ci biir ci membre yi nek ci projet bi ñu baña yaakamti té tay nan ma xéxone man lañu tejoon ma damone fi sonko bi mu wax nit ñi ca jaamu yalla la len wo jaamu yalla bo ci xaar dëre mom do ko ba gis xam leen ki ngeen amal affaire sonko day jaamu yalla motax salaire am neena da koy xaj wala du ko jot kon luñu dab ci yoon wi rek nañu xamne lool luñu dabul wey nañu luñu dab ci yoon wi nonu la nañu wey nañ ko baye xel ndax suñu mam ye def sacrifice pour Sénégal exister fekk nañu neexu Sénégal pourquoi ñu ragale def sacrifice kon luñu ba kon su ko defé kon bok ci ñeul ben faaw ñu fatelikou tamit mbolé martyre manam ñi dé ñu tuddé len martyre parce que martyre moy ko xane bu dé day dem aljana ñun dañu gëm né xalé dañu dem aljana dañ ko gëm ñun té qur'an mo ñu ko wax parce que yonent bi néna képp ku faatu pour défendre ce rew bo dé dem aljana ñi doon wax xalé dañuy xaru lan moy xaru xaru dang koy définir xaru moy ko am yéné wu dem réy sa bop bu len top ki da ngeen di xaru dama bëgg sama rew am liberté lool du xaru kon xalé yalla yalla day ak ñom aljana motam wax nañu rus day ak ñom aljana ñu nañu la ngeen xoleon be projet bi taxawul kon ñun dañ koy layok ñom den ñu ngir ñun kuy kasseti na nga xol xare yoy de nga muñé len sa bop lool ñu koy ñaan lu su ko defé nak ñi am ñi nek victime tamit bala lool tamit ñu am Sénégal bo xamné bu ñu topato ñu be paré dañu bëgg am Sénégal go xamné bu am souveraineté la mom bopam mandu nat libre ci colonialisme wala colonialiste ak seen pexé nonu tamit ca lolou la xel mi ñëwé ñun ñi ñu tuddé oustad Anane Seck ñu daldi andi li proposer ko ma japp ne nekkon na ci bokku million sénégalais xeyna dama ñëk lancer rek lolou dañ koy nangul ñëpp
bo mako wote ñep gis ci sen bop muy front art suñu projet ñoko mom projet 54% sénégalais la pas projet passé rek nopi ñun ñoko voté 54% ñun ñokoy art su ko défé ci non la ñëwé ci xel mi pour que ñu mëna art projet bi mu ñi ci nek nak moy ñi dëkk sénégal goor di jigen ci mbolam secteur yi nak diaspora bi ñi ci biir réew mi ak ñi nga xamné mar nañu sax japp li nga xamné moy di projet bi kon bok front bi tidé ko na pour ñep nak pour que mu mëna and ak ñep né xamné projet bi moy couber wala ëmb bi nga xamné wala ndap li nga xamné mo mëna libérer wala bay may sénégalais afia ñu daal di mëna libre même afrique projet bi moko mëna sauver africain ñokoy wax duñu ñokoy wax africain ño gëm né projet bi mo mëna sauver afrique waxuma la sénégal té natal ko kon nak djublu way projet bi foro ar suñu projet moy mu nek ñeulbeenu défense wala ñeulbeenu ar karangé ngir mu ar li nga xamné modi projet bi ci mbolam ku koy critiquer ci biti té bokay critiquer ci biti nak duñu xulok yow duñu xé dañ lay tonto xam xam ku songu projet bi ci économie ño économiste mu tontu la ku ko songu ci politique ño politicien mu tontu la ku ko songu ci moral ño ko def lolou mu tontu la sagaw ñu xulow ñu xasté wuñu dañuy démé logique té bañé yakamti lolou lañ ko bëgg défé su ko défé ñu mëna xol nak mbir yi nga xamné amul solo ñu tek ko ci souf yene nga xamné dafa ñaaw nga xamné day andi ay manam xëccu xulow ci biir population bi ku nekk ci débat respecté sa morom bañ ko xass lolou lañu xam inshallah tek ci xam xam motax ñen ñi nga xamne ñoko bari la nak dañuy neub seeni tapale yi rombo dañuy nabale seen tapale kenn duñu wax ne liggey leen rew mi te ñu yak ko be bare bala ngay kaas na liggey ko da nga nan ñaata la ci yak bo xame ñaata nga ci yak nga mëna xam waaji ndax mëna ko défar ci 3 mois na ñu wax ñaata lañu yak ci 12 ans ñu paré wax leen ndax mëna ñu défar lool ci 3 mois su ko défé kon bok projet bi dina continuer tamit ci lu gaaw ci jema wané mbolam luy yak wala lo xamne day andi jixi jaxa ci xelu nit ñi nga xamne ñoy nek ci rew mi su ko defé lol projet bi dina ko def kon tamit dina jappelé tamit li nga xamne moy nguur gi ci ligéyam wané ko misal rek tambali nañ ko Ousseynou mi sama xéxando bi gaay di tapalé ci gerte gi fa la salu nan dafa am souf ak gerte gi baxul moy yek otom di wër dekk salu bi ku ci tapalé mën la yé sa gerte jot nako nopil kon tambali ligey bi setal bi passé bok nañ ci mais dama len wax bu kenn feñ kon lolu machallah kon ligey bobu ñu ngi ci and ak nguur gi jappale ko téala rek tax ci gungé ko wané ci communiquer ndax dañu jangal né suma xar dama koy waxtaan mu né nguuru david yalla daf ko né wa shadadna mulkahu wa atayna al-hikmata wa fasla al-hitab nguur day deugër am sagesse mëna communiquer nguur gi lolu lay gungé ak ñom deugër am sagesse mëna communiquer David lolou ko yalla mëne Firawna dafa communiquer ba dominer Moïse dafa communiquer ba dominer Moïse day xé nan len sa yonent bi dafa con ci la dëkk inna rasulukum allazi ursila ilaykum la majnun gay gam na Moïse dafa con mu nekk ci nguur 63 ans di lotal rek mu ngi mujjé djéj kon wax la né communication dafa bax ci nguur té lañu and ak ñom fegna ko kon dañuy teunk rek ci lu gaaw duñu mëna jaaré ci lu wax parce que dañuy teunk ci lu gaaw war nañu wax ne bu nekkon premier semestre la ci école day na nan xalé bi jang na 3 mois dess na yenen 6 mois premier semestre nak xalé bi fekk gañ ci école bi raw len ba paré nga ne xalé bi deful dara moy nguur gi élève bo xamné dafa dabé premier 3 mois dafa dab boy sem 2 ñu def essay mu fété len kaw nga ne boy bi deful dara moy nguur gi ñu gis dañoo dabé lutax daño dabé ana ñen fuk ak ben milliard ci bor ñu fay baykat yi lool du dabé fuñu ko jëlé ana fukki milliard ci bor yo xamné joon nañ ko hôpital nek ci biir dëkk bi ci programme couverture maladie universelle fuñu ko jëlé ana témèr ak ñaar fukki milliard yu ñu jox ci mbay mi digënté engrais ak gerté ana mu élève bobu ayu ana 53 milliards djuroom ben djuroom fuk milliard ak ñet pour lan jëma wañi mburu geeni ak jaweni ak sen ciop neena len jaweni geeni buñu xatraay di wañu li ciop bi parce que dañuy jabet buñu wañe ciop bi li ngeen ci lek day bari da ngeen di jabet niñ wañi yenen rek ñu bayyi ciop bi kon ci loolu ak yenen jëf yo xamne def nañ ko fi yu reey reey nga xamne
li ngay ci audit yi ngay gis ñu lancer ko génné len gokki len li ngeen lek yoyu nga gis ko pour que mëna té xol situation bi ni muy démé ak souf si ñu jëlone sen borom dayena bu kenn laal ci soufu jambour do ko nek xam nga né souf so momu dang ko wara délo ak tamit justice bi nga xamné jubanti nañ ko ñu ci yoon wi bé sax ñu ñuy wax né ñu ngi paré jomay génné ci loxom jomay fi lay tok né la bu génné sa loxo ci justice piège la ñu lay tégal dafa am ku mo woné ma sonko yorogul pouvoir gouvernement la yox wax ko fi tay sonko yorogul pouvoir gouvernement la yox il faut sonko yor pouvoir mëna def lu muy def bu kenn ya xamanté né len tek rek yorogul pouvoir gouvernement la yox kon lu bari ñu bëgg du man sorti moment yi kon su ko défé yoy yépp ngeen gis ko tamit mbirum wañi ñeegu xar yi gis nañ ko Dakar manam tay ni comment dire encore Malick Ndiaye ni mu rek le mbir yi parce que yoy lu mo fi café on gaay diko def faaw ñu feñal ko moy liggéey bi ñu mën ci premier trimestre bi su ko défé kon ñu gëst tamit bayina fi ndono ñi fi nekkon ndono bo xamne dafa dis gën ak jaxase go xamne buñu waxon luñu yak suñu économie buñu défalé terre bo lañ joxon 10000 2500 lañ ci def misal la jox moy gën bu jox jawaram ndug manam joko dépense 20000 xale soxna ci togg ci bo xamne 5000 la ci def comme neexna comme lek la bëgg mune che def nako ci yépp def ko ci 5000 la ci def denc 15000 comme lek mo lay ne do gis 15000 mu jadal kon malgré tout ça ak liñu réaliser ñu nangul len ko man mi suma duggé ci terre bi tay lutax duma am luxe duma ko yek parce que injustice bi nga xamne def nañ ko xalé suma duggé ci liñu gis duma sentir confort bo xamné waron na ak neexu ñu baña lotal xalé ci def fili ak neexu ñu baña reyni ci def fili kon yoy yep ñu def ko yi nga xamné mom wara kon bok dañuy teunk rek mu nekk waref ci tarikh ci xew xew ak waref ci jiko ku nekk histoire dina la laaj ndax taxawon nga sonko ku nekk dina la laaj ci walu jiko ndax sa moral nangona sonko mbok yi lima ndi mujj wax moy neutre amul faruma fenn lolou yonent bi neena moy nifaq deug ak tiaxan mu am te deug bo ci farul yang far fenen notre amul buy len ko gemlo notre amul misal tok len ay xalé di sanni xeer nga ne sama yon neeku ci xeer yi sa kaw lay ñew notre amul kon nañu taxaw sonko ngir lan taxaw projet bi ngir lan ngir senegal man day duma day sonko ne la ya taxon ñu tejj ma ma ya taxon ñu tejj ma duma ko wax parce que bimay dem sonko taxul won dama demone pour sama rew lolou la gem man duma dem mu sonko na te manon na lijeenti poste legui manon na ko lijeenti legui parce que xamna niñ koy lijeenté waaw sama ni yaay daf ma ne bul nek demandeur dama genn kasso mënuma bul nek demandeur mané ko tonton deg na la te manon na lijeenti poste man lama def yalla nako yalla nangul ñane len ma yalla nangul mako parce que man kasso amna fa sens bind na fa sa livre te buñ ma tejjol duma bind livre way kon dañuy teunk fofu ñu gëreem len yalla feelen kep ku ñoo te gisuma la ma lay gëreem xeyna dañu fekk ñu tok ba bare ñu gëreem journaliste yépp yalla feelen ci choono bi su ko defé ngeen japp ci liggéey bi ken waxu len da ngeen far fi far len ci dëgg par len ci deug jamono ñoy yalla jappale len senegal bu jëm kanam.